bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته أجمعين mbokk jullit yi mbokki taalibe yi mbokki université Abdoulaye Diop Bichri 2 man seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri maa dellusiwaat ci àllarba ji di leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nu bàyyi ko ak bis bu tedd bi ci sunu kanam yàlla gërëm yépp te nangu ko ci barke yanant bi alayhi salaatu wasalaam ci barke Cheikh Ahmed Bamba Xadimu Rasul nu ngi nuyu mboolem kilifa yi ci jataay bi tey wuyoo Mbàkke di nuyu tam sëtu seex yi di nuyu borom xam-xam yi di nuyu soppe yépp nag bàyyiwunu kenn mag ak ndaw góor ak jigéen di leen jox seen cër bi leen yàlla jox di ziyaare ñépp di feddli kóllëre bu baax di tuub nag ci gëjgee tabbi xam ngeen ni soloy màggal gi moo nu xawoon a tënk ak jataay yi ni am mu xatoon lool bañ gëj a tàbbi ci liggéey bi waaye nu ngi àndoon ak yéen ci seen téere Masaalikul Jinaan fii jam'i ma farraquhu daymaan di téere bu mag boobu bi nga xam ni sunu yaakaar Mawlana Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moo ko bind jëme ko ci tasawuf ak yi ci aju yépp nu ngi taxawe woon ci bunt bi mu doon leerale maanaam yi xew yépp ci fukki fan yi tamxarit mu yawmu Ashura waxoon nañ leen bu baax a baax yiñ ci war a def ci ay xeeti ibaadaat yoo xam ni day nekk ay nawafiil mën naa jur lu bare suñu digganteeg suñu borom ci yool léegi nag ñu waroon a àggaleeg yéen jëf yooyu borom xam-xam yi jëflooñu ci fukki fan yi tamxarit lan lay jur ak yan ñoo ci xewoon ba tax ñu koy jëfloo su ko defee kon foofu la ñu taxawee woon nu àggaleeg yéen incha allah ba lu nu waxtu wi may ñu joxaat leen beneen daje incha allah ci àllarba bi nu dëgmal yàlla nu yàlla defal sama ak taa dégg ak topp yàlla gën ñoo xiir ci istiqaama ak taalibe gu rafet nu ngi sant mbokk yépp di leen gërëm kon ngeen di ànd ak seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri mu ni fa fiihi taaba rabbuna ala abi basharihi aadama awalu nabi wastawati safinatul maaluma fiihi ala aljoodi mustaqima wa fiihi falqu bahrihi li muusa wa hakaza wulida fiihi isa kon fukki fani tamxarit yi ci xew dafa bari lool moo tax sunu boroom muccal ci ay ndawam yu bare bari dimbali leen boroom xam-xam yi sopp ku ci def nawafiil yi ma limoon muy diggante saraxeek cangaayal farataak julleek doxi mbokk ak seeti ku feebar ak jox dara jirim bu ñàkk baayam ak ziyaare boroom xam-xam jàng lixlaas junni yoon ak joxe ay xéewal sa njaboot ñu xéewlu ceeg tusngaloog yooyu yëpp waxoon naa ko kon ci fukki fan yi ci xewoon nag yu bari la yooyu lañu sëriñ bi bëgg a limal mu ni fa fiihi ci fukki fan yooyu taaba ci la jéggal rabbuna yàlla sunu boroom ku mu jéggal mu ni ala abi basharihi ci baayu mindeefam yépp ci la ko yàlla jéggale nangul ko tuubam muy maam aadama alayhi salaam am ngeen ni aadama yàlla moo ko dëloon ci biir aljana mook soxnaam xawaa mu ni ko ya aadamu uskun anta wa zawjukal janna fa kula ragadan aysu situma waaye wala taqraba hazi sajara fa takuna min adh-dhalimin
saytaane nax ko ba mu laal garab goog ko yàlla doon tere sunu boroom nag dàkk ko mu génne biir aljana loolu moo waral doomu aadama wàcc ci àdduna ngir liggéey mu ànd ak xawaa nag ginnaaw bi leen yàlla dàqee aljana nag di jooy jooy yu metti ñu ànd di wax naan rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna la nakunanna minal xaasiriin ba leen yàlla nammee defal njéggal nag mu ngi leen jéggaloon ci fukki fan yi tamxarit mooy yawmu ashura moo tax Sëriñ Tuubaa ni fa fiihi ca fukki fan ya taaba ca la nangu tuub ca la jéggal rabbuna sunu borom ala abi basharihi ca baayu mindeefam yi muy aadama mu indi tur wa ni aadama awalu nabi ka yàlla njëkk a yónni mu ni wastawati safinatu te yemoona mooy gaare na rek koste na a safinatu gaal ga almaaluma gadi gu ñu xam ngeen ni gaal buñ ko waxee yenentu yàlla Nuux alayhi salaam moo tax moom la yàlla yattuloo woon gaal ni ko dugg ceeg ñi la yaakaar ñi nga xam dañoo weddi nag li ma la yónni bàyyi leen ma labal leen da nga dégg sax nooyin bi mu demee ba sonn ci woote bi mu ne yàlla alagal ñëpp ku duggul ci gaal gi na alku parce que sonn naa ci woote bi ndax juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukk la yenentu yàlla Nuux alayhi salaam woote juróom-ñetti fukk képp ko gëm kon loolu lu metti la ca la waxee ni rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayaara innaka intazarhum yuddiloo ibadaka wala yalido ila fajiran kafara loolu moo tax kon sëñ Tuubaa ni gaalam googu bi mu waree costé yàlla musal koog ñi ànd ak moom mu ngi costé ci dun bu ñëpp xam bu ñuy wax aljoodi foofu la gaal gi costé woon mustaqima di wéy jub xocc nag yàlla da koo kostel mu jub xocc tege foofu moo tax mu ni wastawat yemoona wala koste na a safinatu gaal ga almaaluma badi bu ñu xam fan la koste mu ni alal joodi loolu kañ la xew mu ni fii ci fukki fan yi ba tey mustaqima di wéy jub xocc dégg ngeen alquran muy wax naan wa fa anjaynaa wa man maahu fil fulkil mas'un suma aghraqnaa ba'dul baaqin inna fi zalika la ayatan wa ma kaana aksaruhum mu'minin wa inna rabbaka la huwal azizur rahim kon mu ngi noonu Nuux sunu borooma ko musal ci gaal googu ñu xam bi mu chargé ñi ko gëm ba fees ña ca des ñëpp yàlla bàyyi leen ñu daal di lab loolu tam mu ngi amoon ci fukki fanu tamxarit ba tey loolu lañu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di fàttali ba tey mu ni wa fiihi falqu baxrihi li Muusa wa hakaza wulida fiihi Isa mu ni wa fiihi ba tey ci fukki fan yooyu di fukki fan yi muharram di tamxarit yawmu ashura ñu ni ko waaw mu ni falqu baxrihi cala am xaru géejam ga li Muusa ñeel yanantoom ba di jaamam te tudd Muusa alayhi salaam wa hakaza naka noonu ba tey wulida ci la juddu fii ci fukki fan yooyu Isa yanantu yàlla Isa ibn Maryam alayhi salaam kon ci fukki fan yooyu la yàlla xaral géej gi Muusa bi nga xamee ni Firawna weddi na ko di ko dàq ànd ak doole ju bari doole njayeelu àdduna ànd ak armée bu rëy di dàqi Musa ak mbooloo mu néew Musa dëgmal Bahrul Xalsuum yàlla xaral ko géej gi ci fukki fan yi la amoon dégg ngeen alquran wax ni falamma tara al jam'aani qaala ashaabu Musa inna la mudrakuun qaala kalla inna ma'i rabbi sayahdini fa awhaynaa ila Musa an adrib bi asaakal bahra fanfalaxa fa kaana kullu firqin ka tawdin azimin wa azlafna samal axirin wa anjaynaa Musa wa man maahu ajmain suma axrajna al axirina inna fi zalika la ayatin wa ma kaana aksaruhum muminin sunu borom nettali na ko ba nga xamee ni kuréelu Firawna dàqi nañu kuréelu Musa ba ñu dëgmal géej goog di Bahrul Xalsuum ñaari kuréeli dem bay séenante foofa nag waa kër Muusa ni Muusa waxal ak yàlla ndax kat Firawna ñi bëgg a jot waaw inna la mudrakoon ñu ngi bëgg a jot ñu ngi dab mu ni kalla inna ma'i rabbi sayahdini déedéet
yàlla ànd na ak man te dina ma dimbali dina ma gindi ma ngeen mën a mucc yéen ñi ànd ak man waaw foofa nag alquran nee na fa awxaynaa ila Muusa nun yàlla ñoo yenkewel Muusa ñoo wax ak moom ci sunu ndaw lu mu ko wax an idrib mooy na nga dóor bi asaakal baxra sa yat wi na nga ko dóor géej ba mu ko defee rek fan falaqa fa kaana kullu firqin ka tawdil azim waaw géej ga ca la daal di xare def ay xar-xar mokk rumbux Musaa jaadi jaar ca digg suuf sa dem yàlla tappalewaat géej ga dégg nga wa azlafna samal axarin wa anjaynaa Muusaa wa ma'ahu ajmain su ko defee yàlla musal Musaa ak ñi ko toppoon ñi ca des mu bàyyi leen ñu daal di rab moo tax mu ni suma axraqnal axarin topp ñu daal di labal ña ca des inna fi dhalika la ayatan wa ma kaana aksaruhum muminin loolu nag kéemtaan gu rëy la pour ñiy xalaat waaye ñi ëpp ci nit ñi dañuy weddi rek du ñu gëm mukk waaye lii preuve la ci maa yónni Musaa alayhi salaam loolu mu ngi amoon ci fukki fan yi mbokk yi kon mu ngi noonu noonu la sunu borom musale maam Adama jéggal ko ci tooñam googu nangul ko tuubam kostel ci batob Nuux alayhi salaam ginnaaw bi ma bëgg muccal noo ak ñi mu àndal ci dun bu ñuy wax jóodi xaral ci yonentu yàlla Musaa alayhi salaam géejam googu mucc ci Firawna ak ayam te Firawna sonnaloon lool njabootu Musaa dégg ngeen alquran di wax ni wa iz najaynaakum min aali Firawna yasumuunakum suul azab yuzabbihuuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim nu wax ni kon ci lañu musale nooxin defal ci tuub gu nu nangu Adama xaral ci géej gi Muusa Isa alayhi salaam gane ci àdduna te gane àdduna moom it di miracle wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya zalika Isa ibn Maryam qawlil haqqi allazi fihi yamturun kon kéemaan la ci yàlla dëxëñ ci gane àddunaam looloo gi am ci fukki fan yi dégg ngeen sax Cheikhul Khadim ca téeréem ba ñuy wax Maziyaat wax na yu mel noonu wane ni yenentu bee leen xettali woon sallallahu alayhi wa sallam dégg nga muy wax ni naja bihillahu nuuhan fi safinatihi wa bijaahi kafa yanqubal baliyaati ngoog wax na ca ni wa saahibu nooni lil mawlal taja fa naja bil muntaqa fa tanaa kulla gummaati waaw ngoog kon yooyu yëpp li ci xewoon ci daraja yanant bi mu ngi amoon ci fukki fan mu ni wa fiihi ba tey ci fukki fan yooyu igraqun li firawna kaza xuruju yunusa min al xooti xuza wa fiihi ca fukki fan ya igraqun ci la amee ak labal li firawna ñeel firawna kaza naka noonu xuruju yunusa génnu yanantu yàlla yunus ibnu matta minal xooti ca jën wa nga xam ne wannoon na ko xusaa mu ni jàppal li ma la wax foofa tam dégg ngeen alquran ni wa dhannuuni iz dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fa naada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wa najaynaahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin doora dañ ci waa Zakariya iz naada rabbahu rabbi la tazarni fardan anta khayru warisin kon mu ngoog Nuuhin alayhi salaam avertir na peuple am dëgër nañu bopp lànk jox na leen délai seytaane jaxase nam xelam ni ko délai bi dalagul seen kaw ci dëkk balaa jóge faatooguñu dara dalu leen def na bàkkaarub xol duggoon na gaal ànd ak njabootam gu ndaw di ay perantal sunu boroom dal na ci kawam ci kaw xolam boobu di dengi muy bàkkaar bu mag ci yanantu te ku ma sa bàkkaar foo nekk musiba wàcc ñu daal di nattale ci gaal gi xam ni moom moo def bàkkaar ñu sànni ko ci géej gi jën wann ko ci ndigalu boroomam yàlla ni jën wi wann ko te bu ko lekk du sa muur maa koy yar mu def 40 jours ci jënu gi ci biir jën wi ànd ak di sàbbaal naan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin ba mu waree génn war a mucc ñu ngi ko jéggal ci fukki fan yi kon loolu la Serigne Touba indiwaat mu ni naka noonu summa alayhi taaba rabbuna alxalim
fiihi kaza xuruju yusufal karim waaw ba tey ci la yàlla daal di nangoo tuub gu sell gi nga xam ni tuub na ko ku lewet kookee nag xam ngeen ni mooy ayoba ci fukki fan yooyu bi mu tuubee la ko yàlla jégal jàngoro ji ko daloon naka noonu tam yenentu yàlla yuusufa ci lañ ko daal di génnee ca kaso ba ko doomi bàyya ca boog num tudd ca teen ba ko doomi bàyya sànni woon mu ngoog dégg ngeen sëñ Tuubaa di wax feneen sax naan bil Mustafa axrajal mannaanu yuusufa min sijnin matinin wa min tilkal xayaabaati moom loolu kon dañ ko sànni woon ci teen jël yéeréem taqal ko wane ni till moo ko lekk daal di koy jàmbat seen baay Yanqooba waaw loola nag bi mu waree génn ci biir teen boobu ci fukki fan ya ca la ko yàlla defale ak mucc moom yonentu yàlla yuusufa alayhi salaam dégg ngeen alquran di wax ni falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi wa awhayna ilayhi latunabbi annahum bi amrihim haza hum la yash'urun wa ja'u abahum isaan yabkun qalu ya abana inna dhahabna nastabiq wa tarakna yusufa inda mata'ina fa akalahu dhibu wa ma anta bi mu'minin lana walaw kunna sadiqin kon ñoom dañoo wut plan fexe ba sànne ko ci teen gëmloo seen baay ni tilligaa ko lekk rek waaye yàlla nga ko génne ca teen boobu ñu ko sànni woon moom yuusufa ci fukki fan yi waaw moo tax mu ni min jubbihi ca teenam ba wa fiihi naka noonu aydan ba tey sallama ca la mucce xaliilahoo xaritam ba min naarihi ca sawaraam sax fa salima mu mujj mucc kooku yonent yàlla ibrahima moo ko moom alayhi salaam xam ngeen fa qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala ibrahim loolu mooy pexem Nemrod ibnu Kanaan ak waa dëkk ba bi ñu meree ibrahima ci seen yàlla yi mu toj ba sànni ko ci biir xuntu kon loolu ngi amoon tam ci fukki fan yi ba tey ci la ko yàlla defale loolu mu ni ba tey wa fiihi rafu zil ula idrisa wa rafu ruuxihi taqi isa xam ngeen ni yonent yàlla idris alayhi salaam sunu borom da koo yéege wax nañ ñi moom moo visité ji aljana waaw kon dañ ko yéege woon wa rafanaahu makaanan aliya moo ko moom kon idris alquran nettali na ko wa rafanaahu makaanan aliya yéegal nañ ko ba ca maqaama bu kawe kon idris bi ko yàlla di yéegal di ko baaxe loolu ci màggam ci fukki fan yi la am waaye war raf ruuxihi taqi yi isa ci la yàlla yéegale yëkkatee tam ku ragal yàlla ka nga xam ni yàllaa ko def esprit saint nga xam ni léppam ruux la moo tax mu wuute gaay di yonent yàlla isa alayhi salaam nga xam ni gane àdduna miracle la yàlla nga ko yéegal moo tax sunu borom di bañ ko wax ni dañ ko crucifié dañ ko raay ak dañ ko sëlbu loolu amul wa qawlihim inna qatalna almasih isa ibn maryama rasulallahi wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin subi'a lahum wa inna allazina ixtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhanni wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu allah ilayhi wa kana allahu azizan hakima mu ngoog yàlla da koo yéegal mu jëm ci boppam mais yàlla nee na kenn sëlbu ko kenn rayu ko sama yanant duma seetaan ñu koy def noonu te mu nekk maasum kon mu ngi noonu moo tax mu ni wa raf ruuhihi attaqi isa dañ ko ci yéegal ci boobu fukki fan yi la amee wa fiihi aydan ba tey ci fukki fan yi taaba ci la jéggal rabbuna sunu borom ala daawuda ci yenantu bu ñuy wax yenantu yàlla daawuda gaafiran lahu muy aji jéggal mbir mu di aji jéggal ko lahoo ñeel ko maa faala ca la nga xam ni jëfoon na ko waaw am na sax ñu dul xóotal waaye am na lu daawuda jëfoon waaw ci bi mu amee juróom-ñeent fukki soxna ak juróom-ñeent jël soxna koo xam ni ku koy liggéeyal la téeméeral ko sunu borom atte ko ca sóotu saat wan ko ni lii nga jëf rafetul mu tuubal ko yàlla jéggal ko moo tax sëñ Tuubaa ni ala ma faala ca la nga xam ni jëfoon na ko kon jëfoon na ko lu wér a wér la donte ñenn ñi dañuy bañ ko nettali waaye lu wér la xam nga ba alquran waxee ni inna haza aqi lahu 99 naaja wa li naajatun wahidatun fa qaala akfilniha wa adani fil xitaab
qaala laqad zalamaka bi su'ali nahjatika ila ni'ajihi wa inna kasiran min al-qulata'i la yabghi ba'duhum ala ba'din ila alladhina amanu wa amilu salihati wa qalilun ma hum wa zanna Daawuda annama fatana fastaghfara rabbahu wa qarra raki'an wa anab ca nga xamee ni kon am na fa ghafarna lahu zalika ngoog fa ghafarna lahu zalika wa inna lahu indana la zulfa wa usna ma'ab ca ngay xamee ni kon am na jëfoon na ko loolu la Sëriñ Tuubaa wax foofu mu ni waaye wa fii ci fukki fan yi ba tey yug saa ci la ñu woddeef mooy sollaat beneen yére baytuhul xaraam néegam ba ñu wormaal mooy kaaba ga boo fa demee ci fukki fan lañ ko wodde tuseem bu ñuul boobu ngeen di gis mu ni alayhimu salaatu wasalaam yàlla na yàlla def ci mbooleem yanant yooyu mu tudd yépp ak seeni xar baax yàlla na yàlla def ci ñoom asalaatu ak wasalaamu muy xéewaluk yàlla ak muccuk sunu borom mu ni nag su ma topp asiyaamu koor fanta bi yeewul lam yan xasir du tënku rek fii adamil akli ci ñàkk a lekk faxat dong laa tax darir bul woru waaw koor daal bu leen jàpp ni ñàkk lekk képp mooy koor am na ñoo xam moom bu ñu téyee seen biir lekk ñu naanuñu rek dañ ñaan suñu koor jaar na yoon ñu ne ko lu tax nga ni yemul foofu rek mu ni fa rubba saa'imin ma'al jamaa laysa lahu fii siwal majaa mu ni fa rubba saa'imin bari na aji woor bari na koo xam ni woor na ma'al jamaa àndaaleeg mbooloo mi woor yépp di woor comme ñoom te laysa lahu fiihi te duñ ko fay mu ñeel ko ci kooram googu siwal majaa lu dul ak xiif dong la ciy jële ñu ne ko lu tax mu ni fa saw mu koor an yasuuma mooy mu woor kullu udruwin bépp cër day woor an kulli maa ci lépp loo xam ni ci wëlif lépp loo xam ni yuf di dana yóbbu fatan jëmm ji li soy wi ci njuumte koor daal ku ko def da ngay wooraaleel sa cër bu nekk waaw bët yi na woor ci xool lu xaraam làmmeñ wi na woor ci wax lu xaraam nopp yi na woor ci déglu lu xaraam tànk yi na woor ci jug doxi ji lu xaraam ku woor daal doo yem ci bàyyi lekk ak naan kese waaye cër bu nekk day wooraale ngir bañ a juum mu ni kon am sik na nga téye dégg nga na nga téyewu ani nazari lil xaraam ci xool ci walif xool loo xam ne day xaraam na nga téye sa bopp ci xool lu xaraam wal masyi ba tey lil xaraam wala nga dox jëm ci lu xaraam na nga ci téye sa bopp wa sam'i ak di déglu lu xaraam am na ñoo xam dañuy woor topp di déglu musique yoo xam ni blues ak loolu ñu koy déglu dafa xaraam maal kalaam àndaaleeg wax ju xaraam woor ba noppi toog ci buntu kër yi jëw ak di yàq deru nit ak di wax lu la leerul rek wa kulli fikratin raddiyatin ak bépp xalaat bu ñaaw am na ñoo xam dañuy woor di déglu yu ñaaw di ko xalaat di xalaati jaxasoo di seetaani film yu bon bépp xalaat bu ñaaw ku woor war na koo bàyyi kama am sakte ni ki nga téye woon sa bopp an aklin ci lekk wa surbin ak ci naan olima gog xameef na ko ni nga téye sa bopp ba doo lekk lu xaraam doo ko naan rek ni nga war a téye sa lépp ba du dem ci lu naqari yàlla mu ni walaatu kasri suhura wal futur mumtali al batni fa tuxramal ujur wa kullu man amla batnahu taam wa aksara surba alayhi wal manaam fa innahu ma al bahimati stawa is faatahu xayrun kasirun fa tawa Cheikhul Xadim nee na walaatu kasri suhura bul baril xëdd ga wal futóor du caaginu ngay baril ndogu ga mumtali albatni ngir nga di aji feesal sa biir soo ko defee fa tuxramal ujóor nu xañeef la yool ya nee na daal bul di baril li ngay xëdde bul di baril li ngay ndogoo feesal sa biir mu fees dell soo ko defee kon nu xañeef la yool yi nga waroon a am yépp te bari na mbokk yi koy def bu xëdd jotee ñu toog di lekk rek ak di naan rek duñu noppalu loolu baaxul ndogu ak xëdd dañ koy limité bu leen feesal seen biir di xañ seen bopp ab yool loolu mat a bàyyi xel la mu ni wa kullu man képp koo xam ni am la feesal na batnahu biiram ba taam ak ñam wa aksara surba mu bari lool dégg nga ak naan àll yi ca biir ba dégg nga wal manaam ak nelaw lépp topp ko koo xam ni bari na lu mu lekk kon ca biir ba ak lu mu naan kon wal manaam àll yi nelaw rek mooy war ci moom te boo nelawee rek ñàkk lu baree bari ci ay tuyaaba moo tax mu ni kon wa kullu man képp koo xam ni am la a feesal na batnahu biiram taam ak ñam
wa aksara surba mu bari lool lam ca naan àll yi kon mu war ci moom almanaam nelaw ya waaw nelaw rek ngay mujje fa innahu nag loolu ku ko def mu ni istawa dina yemoo maal bahimati ak ña nga xam ñooy bàyyi ma ya képp koo xam ni yow lekk ak naan ak nelaw képp ngay def xamal ni yaag mala yi képp a yem parce que amu leen différence mala yi dañuy lekk di naan di nelaw bu dee loolu rek nga mën a tolloo leeg ñoom kon yaag ñoom a yem ñu ne ko lu tax mu ni is faatahoo ngir ki comporté woo noonu raw na ko xayrun kafirun yii wu baree bari fa tawaa ba mu mujj réccu fa tawaa ba mu mujj dégg nga am njàqare kon koo xam ne daal mu ngi def noonu comme bàyyi may lekk ak naan ak nelaw rek na xam ni yii wu rëy raw na ko te ci réccu rek la jëm kon am regret rek am lu ko metti ca bis penc bi mu ni wa baaduhum ñenn ci ñoom ñenn ci njaayeen yi yaakulu aklal baqari dañuy lekk comme lekkuk nag waaw waqta futuurihi ci jamonoy seen ndogu waaw wa waxta saxari ak ci jamono bu ñuy xëdd xataa yakkuuna ba dafay mujj nekk batnahu biiram ba sax saqilaa di aji diis jiddan lool fa saara mu mujj qalbuhu xolam masxuulan di soxlawoo an dhikri rabbihi walif tudd yàlla boromam nit bu fekkee daa lekk ba suur naan ba màndi xol ba mooy mujj sax dootul soxlawoo di xalaat yàlla boromam su ko defee wa yadda'i siyaam muy woote woo ni moom woor na wa huwa te xamul ni moom moomu laa yax wi du làq fàtti la lu toll ni xobu tàndarma fil qiyaam ca bis penc ba buñ fa taxawee du ci amee dara mu ni aazana allahu yàlla na nu yàlla musal minal xuróori ci ak woru wa kulli ma ak lépp loo xam ni yadduru dafay lor fii duhóor ci jamono yi waaw kon ñu taxaw foofu la wax ji daanoo bu beneen yoone ni jël faslun fil wirdi dugg ci buntu awraat yi wirdi yi ni ko sëñ Tuubaa jàngale jërë ngeen jëf seen mbokk fi nekkoon Abdoulaye Diop Bichri yàlla nañ yàlla defal dégg ak topp lu ci dëng man la lu ci jub xaadima rasul yàlla nañ ko yàlla fayal yàlla na yàlla faj aajo yëpp guddal fan yi ñu ngi baalu ñëpp àq di baal ñëpp yàlla nañ yàlla boole jéggal wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf